del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer. salaamaaleykum mbokku internet bu Feeling Dakar TV waaw tey ñu ñëwaat rek ànd ak yéen waaw ci li leen di bégal li leen di informer juste actualité la ñu wax te actualité Feeling Dakar TV waaw ñëpp xamee nañ ko actualité à chaud et fiable. am xew-xew bu fi xew muy prise en charge Wally Ballago bi mu jëlal ki nga xam ni mooy malade bi nga xam ne dafa am thrombose dëkk Dagana Wally jël ko en charge pour une valeur de 15 millions de francs CFA gars yi ñi ngi naan ngistal la ñi ngi naan Wally si lii la dëkk ñi ngi naan le contraire nit baax na ndax mbokk yee ko wax tey nag ñi ngi nii rue 23 angle 22 di 5-5 di kër familialu Wally Ballago Seck nga xam ni papam fii la juddoo fii la màggee Wally au début de sa carrière premier clip bi mu def ci biir kër gii la ko defee muy kër 5-5 waaw kon nag ñu ñëw fekk fi ay mbokkam ñu war a def seen témoignage si Wally Ballago social bi muy def ngistal la wala du ngistal léegi ñu ànd ak yéen dugg ci biir kër gi ak Feeling Dakar TV. salaamaaleykum mbokku internet Feeling Dakar waaw ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk comme niñ koy defee rek Feeling Dakar TV di seen chaîne internet boo xam ne informé juste et fiable moo ñu tax a jóg. tey nag mu am lu ñu yëkkati muy Wally Seck artiste renommé international nga xam ne fan yi moom mooy def le buzz ci réseaux sociaux yi partout au Sénégal moom la ñuy wax si lu tax mooy prise en charge bi mu jël. ki nga xam ne mooy malade bi nga xam ne dafa amoon thrombose dëkk Dagana muy Fambo mu jël ko totalement en charge en valeur de 15 millions diw baax na est-ce que mbokk yee ko wax loolu nag tey werante xuuxaan la ñuy wax tey waaw tey ñu ñëw fii nga xam ni mooy kër familial bu Wally Seck fekk fi ay mbokkam baax na wala baaxul mbokk yi dinañ ci wax lu leer ñu toog ak nag kenn ki nga xam ne ci mbokk mi la muy Collé di bàjjan ci Wally Seck yaay boo ñu ngi lay siyaar. waaw maa ngi leen di fay boo leen ma laajee ci sama doom ji dinaa ci sawar waaye ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi gërëm suñu ñaari waajur moom mi ñu may Wally ndax yàlla mënoon na ko dugal ci beneen famille waaye yàlla ci ñun la ko dugal ñu di ko sante borom bi di sant yàlla gu wér ak yonentam bu tedd bi ak Serigne Touba mi nga xam ne moom la yaakaar ak maam Cheikh Ibrahima Fall doole Serigne Fall Wally Seck boole ma ci laajee bu doon xaaju guddi sax boole ma yee ma jóg ndax buñ nee diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax waaye Wally moo ko def ñu gis ko bu ko deful woon man am naa mat goo xam ne maa ko mag maa ko jur maa ko poful la te xam nga nit doo ñaan yàlla mu jur doom ba pare doom ji di la gënaat te xam naa ne Wally gënuma moo tax bi ngeen ma woowee ma am ci fierté teel a jóg teel a ñëw toog di leen xaar ngir lan Wally ñi mu jël charge ci famille bi moo ëpp ki mu jël charge ni kii la mujjee jël charge tu ko weddi rek laajteel boo génnee am na sama doomu sœur boo xam ne da ko jël charge mu génn hôpital ba léegi chaque mois ay garabam moo koy jënd kon buñ nee diw baax na buñ nee ndax mbokk yaa ko wax yéen boo la ñëwee diñu ko laaj yéen xam ngeen ne loolu wax ju fanaan biti la Faramaren bi ba avant muy siiw avant muy woy avant muy def lépp la njëkk a social xam naa ci dara ndax maa ko yar man Wally Seck jarul may taxaw di ko fenal ndax ba ma juddoo judduwut déedéet ba ma juddoo judduwul lii wane preuve bi mooy fi ngeen ma fekk nii kii la bàyyam séddoo muy Daba Seck yal na xare àjjana Ngoné Gueye moo taxaw na ko léppay baax te mooy taawu Seex Seck mi nga xam ne moo jur Thione Seck mi jur Wally mu delloo te doon taawu Ndey mi Salaam mi nga xam ne mooy bàjjen Wally mu taxaw na ko léppay baax Faramaren Kajoor bi ku na nag war ngaa xam ne nag bàjjanay bàyyi ndax bañ na koo baax na ba tey def naa na bonut te dara du ma sa bon ndax taalibe la xam nga bëgg maam Cheikh rek doy na rawatina nag ngay dox ci social Wally ba mu juddoo laa yaakaar ne ci la dox ci social duma ko fenal ndax ba may siiwul
ba may doon artiste doonu artiste te li ma mën ci aar doon ko def jamono yooyu boobu fekkul sax mu judd kon buñ nee diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax waaw Wally baax na loolu géej gi saf na xorom la bu ñu waxantee dëgg ndax man barki dee moo njaay sama doom mu ngi Europe bi mu nee cëpp bi mu ko bëggee recevoir xam nga lu mu wax jo la ko wax jo na ko nañ daje man la woon moom Nabou Sarr jo Aram Kase ak Maam Fàllu ñu dem këram dafa gis sama njaboot gi mel ni ay njabootam la gis xam nga loolu mooy yëg-yëg te lu xam nga nit di la xëy di la may ay millions te saa yu xëyee toroxal la man day boo xëyee joxoo ma dara te yëg ma rek doy na ndax dërëm bi day jeex te nit boo ko toppee ngir alal bu alal ji jeexee nga ba ko bu ñu waxantee dëgg waaye mariage bi ñun toppee wuñ ko alal ndax yàlla def na corona bi ma amee ba léegi gisantewu ma ak Wally déggantewu ma ak moom seenuma fen gisuma fen waaye dama leen wax rek ne mbaax alalu yàlla la te comprimé la benn la woon Wally Seck ko naan. Sénégalais yi ñu si bëri dañu naan Wally li muy def ngistal la koy defee. waa ñooñu xam nga sénégalais lenn mooy jikkoom doo dem du ma dem te loolu daf fee war a jéeg nañ waxante dëgg loolu daf fee war a jeex Wally Seck li muy def bu dee ngistal la ah waaw ku am sa soxla demal gis ko ba xam ndax dina ko faj wala déet bu ko mënee nag ndax xoolal mën lépp yàlla suñu borom rek ko mën waaye du doomu aadama waaye nag xolu yéene ak xol bu rafet ak xol bu baax Faramareen bi rek la dal fii nag Ndakaaru la ku mer bokkoo waaye nag ñiy wax ah nañ booyal gaz toog ci xëy na buñ ci toogee dinañ am firnde gaz boo ko booyalee wét yow kenn sa nekk nga booyal ko nga toog ci xëy na xolu kiñaan gi ne ci yow dina dej. ñu xam ni Wally ba muy tàmbali fii la njëkkee ci kër gi. waaw loolu premier clipam bi sax fii la ko defee. waaw loolu dëgg la. gisuñu fi étage gisuñu fi dara. xam nga lan Wally di def social feneen foo xam ne bokkul ci famille bi. waaw xam nga lan moo tax doo leen fi gis étage wala dara Wally barki de moo njaay papam dafa jënd kër baayam ñu miraas ko ci Pikine mu jënd ko moom Thione Seck ba pare dellu may ko ay sëram ak frère am xanaa loolu mooy social kon xam na ne Ouest Foire la Thione Seck dëgg te boo duggee këram bu ñu la toogal di nga xool bu baax fa ngay toog macha allah yàlla na ko muurloo mariage ni waaye kër gi da di këru cosaan di këru familial ndax lu ñëpp bokk ah defe naa doo ñëw rek ne maa ko moom da di këri famille de kër Baye Mbor Faye Baye Mbor mooy sama nijaayu yaay sama maam dem guerre ba ñëw mu ne ko damay dem jëndi kër mu ne ko déedéet man mii ngay dëkkal papa laa tëdd laa man mii ngay dëkkal kaay ma daggal la mu daggal ko fii ba fële looloo indi sunu dëkk ci kër gi ndax sunu maam moom kër gi mu daggal ko waat sama maam bi jur sama yaay bi jur ndey mi sa laam mi moo jur xam nga nu mu tuddee xëy baax yomb na waaye dëkk caa jafe waaye mariage da cee dëkk waaye ñuy wax nañuy wax rek di dem waaye moom kenn mënu ko téye de fi mu nekk nii macha allah laaw la cat man de li ma koy ñaanal mooy yàlla na ko cat seexlu ci barke Ahmadou Khadim dooley maam Cheikh Rema Fall barke Serigne Fall man loolu rek laa koy ñaanal ndax bu tawetee dinañu sonal mu feebar dinañu sonal te lu ko wokk dinañu xuri looloo tax rek man ma di ko ñaanal tawféex rek laa koy ñaanal Faramareen Kajoor bi laaw la cat. waaw jërëjëf kon seede yee ngi noonu diw baax na mbokk yee ko wax. ki nga xam ni mooy bàjjanam moo ko papam di Thione Ballago Seck ñoo bokk benn baay. kon nag diw baax na moom firnde yee ngi. waaw mu nekkoon seen site internet Feeling Dakar TV. ñu ànd ceeg yéen. pour informer juste. salaamaaleykum ba léegi ak Feeling Dakar TV ñu ngi biir Sañ-Sañ fekk fi kenn ci mbokku Wally Seck yi muy Père Zo Mbaye nga xam ne yàgg nañ ko gis ci ginnaaw Wally fu ñu seen Wally tàmm nañ di ko gis waaw Père ñu ngi lay nuyu ci Feeling Dakar TV. maa ngi leen di fay yéen waa Feeling Dakar TV di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal fii nga xam ne comme ni nga ko waxee mooy kër Sañ-Sañ mais nag Sañ-Sañ dafa bokk ak Yacine Faye Birame Gueye jur leen fii ëttu Baye Mbor Faye la
Yacine moo jur papa Michel Diouf moo jur papa Latir Lam mu jur Ndeye Michel Lam sunu maam donc ñu ngi lay dalal. Pape lan nga mën a wax ci Wally social ak social. bon social moom Wally daanaka da ko doon na ñu ngi ànd ak Thione pendant des années Thione noonu la meloon donc papaam muy Thione Ballago faj na fi ay gàcce ba tàyyi dimbali nit ba tàyyi dafa fekk na réseaux sociaux yi ñoo xew rek mbir mi demee ni mu demee nii mais ku xam Thione Seck dëgg xam ne social la daan def donc Wally daf ko donn te dañu wax ne nonoo wóor lu waaye doon mu dëgër social boobu Wally def nag dafa ne ci moom parce que démb rek maa ngi jokkoo moom ci guddi may waxtaan ak moom di ko wax sénégalais ni ñu kontaanee mu mais sénégalais yi ñoom ñoo may jàppale parce que su ma wootee ñoom ñooy wuy si ñooy fay seen ñooy dagg seen ticket donc loolu may am ci ñoom laay delloo si jaami rek donc ñoom it nañ jàpp ne Sénégal gépp def seen loxo parce que bu dul woon ñoom duma mën li ma mën su ma wootee ñoom ñooy ñëw su ma génnee CD ñoom ñoo koy jënd donc li ma def nii dama jàpp ne tout un chacun sénégalais bu nekk war na ko mën a def donc mu def ko nag te yàlla rek tax wax na ma démb ne ma su fekkoon gisoon na ko te gisu ko ci réseaux sociaux yi sax lay gën a neex man nag loolu xam naa ci dara dañ daan ànd ak moom bu ñu soirée jeexee ba ñu ñibbi ay 6 heures du matin mu sol capuchon jël taxi dugg hôpital Fann dugg hôpital Dantec di faj malaat yi di leen jox xaaj di leen jox enveloppe def na ko ba tàyyi li mu def social mu nëbbu moo ëpp dafa fekk ne comme ndaw si yàlla dafa dogal te may wax ne yàlla na ko yàlla may wér ba mu am borom kër ba am njaboot li Wally Seck def ci moom te muy jigéen di xale di doom su ñun di rakk su ñun di suñu sœur di suñu lépp yàlla na ko yàlla suñu borom may ndam ba mu tane ba am borom kër am ci njaboot parce que ñun Sénégal li ñu xam mooy social comme ni nga ko waxee donc àdduna bi baax yàgg na fi mais fan yii nag la gën a xew mbas mi ñu ne lu waaye denc yaa ngi ci erreur ku mun dimbali nit jox ko mu lekk ku mun faj nit na nga faj nit mu faj ndax dee gi bari na lu baax nag yàgg na fi donc Wally nekk benn nit boo xamante ne mun naa nangu ku ko mag mais mënuma nangu ku ko gën mun naa nangu ku ko ëppale mais mënuma nangu ko gën a tabe jullit la góor la yaaram la Baay Faal la te li nga koy gis noonu la amee yar noonu la amee diine noonu la amee kers noonu la yaroo ñun nag ay mbokkam dañuy sawar di wax ci Wally saa su ne man personnellement rek man mi wax ak yow bu ñu waxee ne ndax diw baax na man su ma waxee lépp li ma Wally Seck defal ca dugguma si sit laay waxee àddina nga may dégg waxaluma ko lu mu deful bëgguma ko utal buzz te bés bu ma dee dina ma dëj waaye du fekk fañ may duma maa ngi lay xamal ne ku baax la ay mbokkam néegu ndeyam néegu baayam ñëpp gërëm nañ ko donc social boobu ci ay mbokkam la ko njëkkee donc ñu koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér li mu def yàlla na ko yàgg def yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér wéral baatam ba nga xam ne daal li mu bëgg yéene ko ci jaamu yàlla yi sunu borom dimbale ba mu def ko donc ñu ngi leen di gërëm nag bu baax a baax di sant nag déplacement bi ngeen def di gërëm suñu jigéen Bijou nga xam ne moom mi leen yebal fi la dëkk nag Bijou xam ne bu baax li may wax fi la dëkk ndax suñu kër yi ñoo jëlloo fii ñu doomu Ndakaar du lébu ñu jaxasoog ñoom ci fukki penc ak ñaar donc ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal yàlla Wally Seck yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér di wax ne ndaw si daal yàlla na ko yàlla suñu borom may wér ba mu am jëkkër ba am njaboot alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. ba léegi ñu ngi nii 23 si rue 23 55 kër maison familiale bu Wally Seck ñu fekk fi keneen mu nekk ci biir waar bi muy cousin ci Wally Seck ñu gën ko xam si Khadim Samb ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar. waaw ñu leen di fay waa Sénégal maa leen di fay Wally moom dafa doon nit koo xam ne moom nit ku baax la ko waa ni mu mel ne moom yàgg na ba muy xale ba léegi noonu la mel waaw bilaay yàgg na daal moom def lu baax daal moom dafay daal duñ na sax yow duñ na bulet daal dara moom yàgg na ko def buñ ne moom diw baax na mbokk yaa ko wax loolu dafa leer bilaay wóor na sëñ Bamba
mais ne sénégalais nee nañ Wally social bi muy def ngistal la koy defee egsiwul ci ay mbokkam egsiwul ci kër gi. non Wally moom yow defoon na ku ne kuy mbokkam ak ku du mbokkam jëfar na ko lii dong wane na fitna lii dong leçon la lu mu def nii wane na ne moom yow bàyyiwul kenn gisoo yéen bi ngay ñëwee foo leen ñëw kër mbokk Wally ngeen ñëw di ñun tamit ñoo seede loolu bu ko defoo tamit kenn ko wax moom yàgg na def lu baax man day xaar su ko defoon man du ma ko wax moom mais ñoom yàgg na moom def lu baax teel nit yàgg na ci moom lii naan daal doon la daal loo doon mu dëgër doo ko doon. kon social bi nekkul lu bees ci Wally Seck. non nekkul lu bees ndaxte yow papam coon moom mu njëkk a xale yoon bi kon Wally Seck daal noonu la mën a mel du hasard lépp loo gis rek du hasard ñun tey jii yow dañ jot ñaan yàlla Wally Seck way ba réussir lii doon ñu ci bëggoon muy dimbali nit ñi ñu kontaan di bëggee kese loolu lañ ci bëggoon te mu ngi koy def tam macha allah moom mu ngi koy def bu baax a baax a baax bàyyiwul kenn amul kenn ku mu bàyyi. bilaay wóor na yàlla ku ñëw ci kër yi nga xam ne premier clip am bi muy def fii la ko defee ci biir clip bi. waaye kër gi amul étage gisuñu fi dara. te Wally mi ngi def social ci biti. premier ko teewul xel. non Wally Seck yow li mu defal yow ñun ñii yow duñ ko wax ñun duñ toog naan yow Wally Seck ma defal lii li mbaa lii li mu def nii rek doy na fitnaal bilaay wóor na sëñ Bamba xam nga nit ñi ñoom boo defee ñu wax mais Wally Seck moom sans défaut suñu borom moom macha allah yal na ko suñu borom daal may gudd fan ko wér lii ñoo daak billaay wóor na suñu Bamba lii ñoo daak. jërëjëf Khadim. waaw kontaan nañ de. waaw ba léegi ñi ngi ak Wally Seck actualité bi fi xew ñu fekk ci yeneen cousin Wally Seck lan ngay wax ci social Wally bi. waaw social Wally Seck bu muy ma def moom yàgg na ko def lu am solo la xam nga doomu aadama boo dee def lu baax dinaan da ngay ngisal sa yàlla ma sunu borom ba mu sàkkee jaam yi ya mu ne Seydina Muhammad ya mooy gën gi mbindéef bu ko neexoon nëbb ko mais daf ñu ko wan bañ xam ne kii moo na gën ñun ñëpp. loolu lu baax nit bu ko defee lu baax da nga ko war a wane lu bon ki waru ko wane nit bu dee def geste yu nice lu rafet maanaam de def lu baax ñëpp gis ko moo gën nga def lu bon ci suuf ñu di ko wax amul sens mais Wally Seck mbaaxam moom géej la te mënu ko naan moom dafa juddwaale ci mbaax man mii di wax yow papam defal na ma lu baax ba taay barki Seydina Muhammad yal na ko yàlla taxawu gën ko yokku ci darajey Seydina Muhammad lu muy def yal na yokku waxuma sax mbokkam mais moom wërsëgam rek ku dul mbokkam ak ku mën a doon yow gis nga ci sa bopp sa loolay àdduna nit waaw Wally Seck yow am na ñoom ne ñu ngi toogale ay milliards lu muy dem ma def moom defuñu ko mais tey yow nit nag bu dee def lu baax ñu koy wane ñu di ko wane mel loolu ma dafa rafet dafa boo ma dafa nice yow moo gën am na ñoo ne am nañ ko toog fee ci ruq ba defuñu ko mais nag bu ñu gisee kii nag def lu baax mën na leen encouragé ñoom it ñu ne kii kat mi ngi ñuy nax ndax moom mi ngi wuti yiw di jaamu yàlla ma si jaamu yàlla yi mi ngi ciy ma jaamu yàlla képp ko am rek da nga war a dimbale doomi aadama moo la war dimbale nit pala force la boo ko tenee nit boo ko dimbale nga war ko dimbale pala force la te yàlla nag moom ku tabee du lakk mukk waale bul tiit bul ragal nit àjjana nga doo dem safara mukk ndax yàllaa ko wax yàlla moo ne képp kuy dimbale man sama jaam yi boo dee man du mën a lakk man ndax tabe di koy ma sunu borom la koy comme nag bu ko nit dee am bari ko def jëg kooku da nga koy encouragé ndax yàlla mënu sàkku ñun moom ñu ne moom lépp lu ma bind ci àdduna doomi aadama moo ma ca gënal mu jël ne moo xamante gën gi mbindeef wan ñu ko ba ñu ko xam ne ñun moo xamante ñu gën ñun ñëpp lam baax moo tax yàlla wane ko
pour ñu koy roy moom ci mbaaxam comme nag bu gisee doomu aadama nag buy roy Seydina Muhammad ci mbaax ci tabe ak ci xol bu set jikko ju rafet kooku dañ la war a apprécier yal na ko yàlla la fa cat may ko gudd fan ci barke Seydina Muhammad man ko am na ngërëmi waajur laa barke Seydina Muhammad sama ñaq laay dundee yal na ko yàlla taxawu biir ak biti ci barke Seydina Muhammad. Waly ba léegi si social Waly prise en charge mi jël 15 millions de mus looy wax ci loolu. waaw loolu du ne gulet quoi Waly dafa yàgg def loolu ba dara dul dara jamono ji ñu yaakaar ni moom jour lay doon jamono jooju laa lay expliqué da doon yeewu di jël xaalisu ndékkeem di ko tas jamono jooju ñun dañ nekkoon faja at moom bokk benn laal at moom. saa ngi comprendre muy def loo xamante ni sax ñun dañuy taxaw ne nii est-ce que kii nit la quoi moom day yére bu rafet day ñëw nga ne ko rafet na mu simmi jox la ko kon kooku yàgg na def leneen waaw li gars yi gis la rek di ko wax quoi yàlla sax des fois ñu ne yàlla ji warul tey def naaj pour lan mu def naaj wala li tax yàlla sedd non loolu lañ ko fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi quoi moom liñ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram li ñu xam ci moom daal mi ngi dimbali nit ñi. te doomu aadama moom loo ko ëppalee rek pour man war nga koo dimbali quoi am na ñoo xam ne mooy sama grand bi li ma expliqué nit ki am na ñu yore ay milliards yor nit ñi gaal ña dimbali wuñu kenn waxul seen wax kon moom bu demee bay dimbali gars yi dañu war a nangu ne kii mi ngi dimbali te yàlla rek a tax deful ngisal quoi parce que ñun suñu cousin la quoi bu meloon neneen di def leneen dañuy naan kii li muy def deful ngisal la kon ñun ñoo koy njëkk a wax comme moom li mu def moom da ko war quoi ndax papa moo ko njëkk di def moom bu ko defee moom war na ko quoi borom baax la Baay Faal la góor yàlla la waaw loolu daal xam naa ko ci moom ku baax la ok. waaw kon ni ñu ko déggandoowee ñu ngi woon si kër familial bu Waly Seck dégg nañ li mbokk yi wax diw baax na mbokk yi wax nañ ko seede yi mi ngi noonu ñu ngi koy bàyyi yéen appréciation yi yéen Feeling Dakar waa Feeling Dakar TV kon mi ngi nii daal Waly baax na ak baaxul mbokk yi wax nañ. li ci des nag dinañ ko bàyyi ak mbokku internetu Feeling Dakar TV mu nekkoon ak yéen ñu nekkoon ak yéen ci indi leeral si social bi Waly di def ak Feeling Dakar TV di leen wax nag ngeen abonné si seen page Feeling Dakar TV te bu leen fàttee cliquer ci cloche de notification bi jaa ngeen jëf. del déglu del xool